ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonneel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. najji hiyaal al-Mustafa ba'da salaah ma'a salaamin min idaahumul qulaa asra naajaaka abduka xadiimu abdika murtajiyan naylal munaa min indik. ñu def tekk rek ba ñu àggale lees ci kàddu yi. amin amin ñu nangu naan amin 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 ñu def tekk. sëñ Amsatu mi ngi nii toog sëñ Amsatu ci sëñ Safa sëñ Amsatu moom sëñ Abdul Ahad bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ci ndégalu Cheikh Mahamadul Mortada Fadil bi toog ak sëñ Moustapha Fadil ñu ngi yëkkati ay kaddu yu seere. xam naa dina jafe nag ndax fi mu toll ci man day xarit di kilifa di royuwaay ci man yàlla boole nu muy nit ku baax a baax ku dëggu ku bëgg alxuraan bëgg xasida bëgg sëñ Tuubaa bëgg teral doomu aadama. yàlla dimbale ko itam lii tax nit nekk ci fitna yépp yàlla teggal ko ndax suñu borom dani innama amwaalukum wa awlaadukum fitna. sëñ Moustapha alal ci fii la ko teg xaalis muy matériel muy lu mën doon. am na ñetti oto yu bees tàq yoo xam ne dañ koo jëndal nangu koo teg bët ngir xelam di ca ne. benn ba damaa boole ki kilifa ñu ko sëñ Cheikh Xadi bu Daaru Muxti. benn ba mel na man maa ko yóbbu ba ma ko jëndee maa ko téye sama kër di ko dawal bam ne ma jotal ma ko sëñ Cheikh Saliou mu yëpp ko nga benn ba sëñ Siid la ko jox. mën naa ci lim yu bëree bëri ci kilifa yu Baay Faal yi ak sëñ Amdi bu Daaru Salaam ñëpp jox leen di oto. kon kooku alal tëg koon fenn lii mu daan liggéey di ko bay dugub ji ay junni yu bëri ko lay doon man séddale naa ko ba tàyyi benn pepp dugul ci kër gi. am na bopp doomi sëñ Tuubaa kër yi doomi sëñ Tuubaa yu góor yëpp ne téeméeri bëri ko laa ko yóbbu bu jigéen bu ne juróom fukki bëri la des mu yóbbu ko daaray kaamil ak ñenn ñu ci dimbale. kooku kon manees naa seer ak bëgg sëñ Tuubaa ak liggéey joxe ci moom. te dañ ñoon murit boo xam ne bu juree yar téyel boppam bu bayee lekk bu dee muritam sëñ Abdou Lahad du saadex ba aggut ci saadex ba bàyyam ci loolu la nekkoon ca la nekk. muy koo xam ne lépp lu mën a am da koy sant sëñ Tuubaa waaye lépp lu mu ñàkk itam da koy muy ngir jëmmi sëñ Tuubaa. man nag sama dégg ak moom naa ci wax tuuti ndax li na boole jël benn gës mujj gi sëñ Saliou la 1983 la ñëw tubaabeel ànd ak sëñ Abdou Lahad fekk ma fa. sëñ Abdou Lahad woo ma ñëw mu ni dajal leen ma téere yii dafa leen ma ko ci kees gi dama ko yóbbaale Touba. bi ñuy dajalee téere yi sëñ Moussa moom day ma gis muy xool rek ay téere di xool ndeke booba daam xasida gu sëñ Abdou Lahad doon wër ci daara kaamil te gisu ko. bi ko sëñ Moussa gisee ne ko sëñ bi di xasida gi ñoon seet daara kaamil gisu ko mi ngi nii sëñ bi daal teg bi ñu dajalee ba noppi nag mu commencé waxtaan daal ne lii ma leen di bëgg a wax nag sëñ Touba ko waxoon sëñ Massamba astaghfirullah sëñ Massamba wax ko sëñ Mahamadan Jobbe sëñ Mahamadan wax ma ko waaye lii nag man maa ko seel Samba ba gis ko loolu sëñ Abdou Lahad wax ñu indi attaaba lil mamarakat awtaani boobu mu génn ci loo xam dafa wax ni képp kuñ ko jàngal ñu ubbi la sa juróom-ñaari buntu sawara ubbi la sa àjjana génne ko ci xasida ga génne ko ci alxuraan ja day yaatu waaye dama ko xajul fii
waaye bañ génnee sëñ mi dem leen te nekk Cheikh Modou Bar xaar ma fa ñu dem xaar ko fa mu ñëw sëñ Moustapha bañ jógee nun ñaar mu ne ma wax ji ñu sëñ doon wax de wax ji gudd la nun ñaar la ko boole bis ni ki tey nag maa ngi fasante ak yow rek lii sëñ bi wax nag bu ma la jëloon nag ma ko defal waaye su ma jëloon naa la ko defal def naa ko barki dem ci guddi kon jëmmu jooju su ma ko ñàkkee ñàkk naa lu foor nëbbu woon daraam itam dañoo am si del ñëw fii ne li ma mën a waxtaan yow mënu ma ko wax ak kenn ndax mu ëwma ak yow nëbboo loolu nag fa ma tegoon wajuram ak fa ma tegoon sama wajur rek a tax gi bëgg nett li mën na sëñ Abdou Lahad yoon leen Podor booba Seyd Nour Tall moo fa nekk ab pont bu doon immigré sëñ am satum Daaru Musi ca la bokkoon sëñ Abdou Lakram ca la bokkoon ak ñeneen ñu baree bari waa kër gi ñëpp dem bañ demee moo fa def discours bu siiw boobu ngeen doon dégg waaye Seyd Nour dafa yëkk téeméer junni jox leen moom dafa téeméer junni delloo ko Seyd Nour ñoom àndoon ñëpp dañ koo mere ndax boobu moom soxla na ko nett naa ko fii nag boobu xëdd oto la yor waaye doyloo gi ak bëgg lu lew wala ali sëñ Tuubaa moo tax mu delloo loolu mbayam gerte mii mu daan bay am na ci xaalis boo xam ne nam ko daan wax na ma ko jot tudd waaye kilifa yi ku ne lam daan jox wax na ma ko muy ñetti kilifa yi moom al isaar tak bi kenn ku ne lam daan yëkkati di la ko jox wax na ma ko jël tudd am na at moo xam ne man mi ab million la yëkkati di ma jox ma gàntu ma ne ko mukk du ma ko laal mu wax du ma ko laal ne ma xam naa yow da ngay jàpp ni mënuma ko wala damaa jël nangam jox la ma ne ko déedéet damaa du lekk sa xaalis rek mënu ma ne léegi dalay jëriñ tey ak ëllëg dimbali ma nga jëmi sëñ Tuubaa jël ko ak yokk laa ci fàggul loolu tax ma jël ko kon jëmm ju mel noonu nag te it am na loo xam ni sëñ Tuubaa may na ko ndax xam naa bëgg gi mu ko bëgg moo tax may ko nit koo xam ni ay nit dañuy yore alal nga leen di dàq te duñ dem laa ko mu jóge yàlla may na ko bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa nag ak wëkkilu gi mu wëkkil sëñ Tuubaa ak doyloo gi mu ko doyloo moo ko may loolee kilifaam doyloo woon la sëñ Abdou Khadir sëñ Souhaïbou sëñ Abdou Lahad ba ci sëñ Bassirou ñëpp dañ koo doyloo woon nit ñuy waxtaan ci moom xam-xam rek la ñuy waxtaan waaye dañ ne fal hilmu laa bi kasrati riwaaya bal ilmu nuurun xam-xamu ndax lépp lu muy wax ñëpp a koy xam amul lu ñuy laaj te loolu itam bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa ak gëstu gi mu gëstu sëñ Tuubaa nga xam ne bëggul dara lu muy sëñ Tuubaa du takk téere du naan gàlla du naan saafara xasida koy saafara alxuraan na koy saafara bëgg sëñ Tuubaa koy saafara kooku nag yeewee na bis bu mel nii yeewee na fañ ko denc tamit dañ ne ko ñaan ñàkk soo jënd rek am sëñ Moustapha dafa jënd nun ñu fi def xaalis man ne dama ko ree ci nekkoon dimbali na ma bu baax a baax ndax xam naa ci sëñ Tuubaa loo xam ni xaw ma ko woon dama ko daan wax ne ko su ma namee sëñ Tuubaa walaay xasim ci yow rek laay ñëw fa laay dolli ko ci sëñ Tuubaa ak njaboot sëñ Tuubaa dañ koy te yëf yi sama loxo waaye sa loxo walla ko tegat danaa la booleeg sëñ Xalil waaye nag li soxna moom yaay yoon taxut naa kon ñàkk naa xarit ñàkk naa guide spirituel ñàkk naa waajur ñàkk naa wëllëre
duma ko fàtte mukk ci àdduna wallahi xasim nangu leen ñaan